wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. kii di Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Xurum Xaax ñi ngi leen jàppoon niki 23 mars ba léegi bàyyeegunu leen ñi ngi ci kaso bi waaye kii di seen avocat di maître Moussa Sarr moom dafa doon sàkku ñu bàyyi leen bàyyi négganiku waaye kat kii di àttekat bi daf ko daal di gàntal bu nu sukkandikoo ci seen avocat bi di maître Moussa Sarr daal moom nee na fasul yéene bàyyi kii nga xam ne mooy Omar Diagne ak Abdou Karim Xurum Xaax ñu nekk ci kaso bi ba léegi nee na daal dina def appel sa chambre d'accusation ngir ñu bàyyi kii di Omar Diagne ak Karim Xurum Xaax ñu wax ci wàllum transport lii di bus Tata ñooy amal ab grève lu commencé ci lundi bi collectif bi ëmb liggéeykat yi nekk ci AFTU ñoo fas yéene amal ab grève 72 heures tàmbalee ko ci lundi bi nu jëm di sàkku ci seen kilifa yi ñu xoolaat seen liggéeyin waaye tam ak yokkal leen seeni salaire ak taxawu leen tamit taxawaay boo xam ne lu jaadu la ci ñoom nag dañ doon janoo ak taskatu xabaar yi di xamle ne danañ amal ab grève 72 heures lu commencé altine ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juillet ngir dakkal dem bi ak dikk bi ñoom safoor yi ak receveur yi ñoom ñi nekk ci AFTU nee na nag mënatunoo continuer condition yi nga xam ne moom la ñuy dund ba tax na dañu ko war a changer ñoom nag xamle na ni dañuy faral di wéradi te duñu am ku leen taxawu ba am na sax kenn ci ñoom koo xamte ne nii dafa wéradi ba nu dagg tànkam te amul benn yoon boo xam ne taxawu nan ko te loolu nag li ko waral mooy dañuy liggéey ak ñoom te amul contrat de travail yi loolu nag lañu bëgg mu deñ ba tax na ñuy taxawal bis yi li ko dalee altine bi nu jëm bu nu sukkandikoo ci kii di Abbas Sarr moom mi nga xam ne moo leen jiite ndax ñoom chauffeur yi kat nee nañ paas yi nga xam ne moom la client yi di paas sax yokku nañ ci fukki dërëm waaye loolu ñoom opérateur yi amuñu ci benn problème waaye ñoom ñii di dawalkat yi daal ñoom la client yi di attaqué ñoom la ñuy dal seen kaw te ñoom amuñu ci sax fukki dërëm yokkaloon leen ci tamit seenu fay ba tax daal ñoom nee nañ moom faaw ñu xoolaat seeni liggéeyin ak ñoom